bismillahi irrahmani irrahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñuy dégloo te di ñuy dégloo si Al Amal TV ñoo ngi leen di ziyaara di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. tey suñu waxtaan dafa aju rek si tomb boo xam ne maag yéen ñoo ko bokk, tomb boo xam ne dafa laaj ñu teg ko si kaw taabal bi jàngat ko ngir ñi nga xam ne nii ñoom ñoo koy faral a def ñu bàyyi ko xel te moytu ko. muy lan? am na jaami yàlla yoo xam ne dañuy xisaab seen moroomi jaamu yàlla si kaw suuf te deewaguñu. mbokki jullit yi, xisaab yàlla ko jagoo. régler ab jaam kontaan si moom wala ñàkk kontaan si moom, kooku yàlla moo ko jagoo. dugal nit ki aljanna yàlla ko jagoo, waaye dugal nit ki safara yàlla ko jagoo subhanahu wa taala. yonent bi alayhi salaatu wassalaam day wax xadis bu raglu, xadis bu tiitlu. nee na ab jaama ngi nii dana nekk di góorgóorlu si diine, di def lu baax guddeeg bëccëg, di ko wax, di si dox guddeeg bëccëg, waaye muy dund ak mbaax googu dem ba nga xam ne diggante moom ak dee lu tuutee dox seen diggante, mu fakkastalu def lu bon, daal di faatoo noonu, yàlla dugal ko safara. waaye ab jaama ngi nii di def naka sudul noonu, diggante mook boroomam, waaye diggante moom ak ay moroomam, muy dundee noonu ba diggante moom ak dee tuutee si des, mu daal di fakkastalu def lu baax, def lu rëy, daal di faatoo noonu, yàlla tàbbal ko biir aljanna. mbokki jurit yi, man ak yéen ana fan lañu bokk si ñaar ñii? man de xawma fan laa bokk, kon yow miy déglu tamit jàpp naa ne xamoo fan ngay bokk. kon soo gisee sa mbokkum jullit muy def naka sudul noonu wala mu koy wax, yërëm ko te yàlla tax. soo ko mënee ñaanal nga ñaanal ko, waaye soo ko mënee waar gu ànd ak xikma nga waar ko. mbokki jullit yi, fii kenn setul kudul ko yàlla setal. yàlla rek mooy setal nga set, waaye kudul yàlla bu la setalee te setoo doo set mukk. waaye kudul yàlla bu la tilimalee te fekk yow tilimoo, kenn mënu laa tilimal. nañu ànd ak yërmaande si jaamu yàlla yi, moo xam ku góor moo xam ku jigéen. ki dugg si baar bi naan ba mandi, bu génnee bul jàpp ne yaa ko gën. caga bi nga xam ne, ngeen bal ma si kàddu gi, ma ngay jaay boppam, boo dajeeg moom mu wóor ne kii day jaay boppam, bul jàpp ne yaa ko gën. waaye ñaanal ko, nga jàpp ne lii ab nattu la boo xam ne suñu borom da ko koo nattoo. yow suñu borom mën naa am ma ngi lay nattoo nattu boo xam ne bëggoo mu feeñ wala bëggoo kenn xam ko. kon mbokki jullit yi, di xisaab nit ñi te yow nga bokk si nit ñi wóorut. fala tudakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa. suñu borom nee na bul setal sa bopp, ndax yàlla moo xam ka nga xam ne moom moo ko ragal. te bokk na si setal sa bopp mooy ngay jéem a taqal say moromi jaam. loolu boo ko defee rek mooy yaa ngi jéem a setal sa bopp, te yàlla rek moom moo xam ku set. nañ ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla defal ñu tawfiq te defal leen ko, jéggal ñu suñuy rëcci te jéggal leen ko, defal ñu sutura àdduna ak àllaaxira te defal leen ko. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.